waaye ñi nga xam ne dañoo sànku seen situation dafay bon dañuy am xat-xat fu mu toll seen xol dafay tiit te duñ ca mën a génn ci misaal ki nga xam ne dafa am ay milliards ñu fekk ko mu xaru lan moo ko naqari doone ak ñàkk la de waaye milliards yi la muy bari am na loo xam ne mënu ko ndax fa yàlla wala boofu ci xolam boo fa génnee yàlla ak lu mën a ñëw ak kàmbale doon rek. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. bokk jullit yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam di seede ne yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy teddal ko képp ku ko topp waaye mooy toroxal képp ku ko mooy moom yàlla mooy kenn ci nguuram mooy ki xariñ ñu seede ne amul benn buur bu dul yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom rek moo am kattan sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu seede ne yàlla moo ko yónni muy woote jëm ci siraatu mustaqim yàlla na yàlla julli ci moom ak i sahabaam ak ñi nga xam ne toqoo ay ndigalam di moytu ay tereem dundu nekk ñu tedd di ñu am kattanu pas-pas bokk julli yi ibadallah ñuy dénk suñu bopp te di leen dénk ragal yàlla mu ko mi ta màgg ndax ragal yàlla ak ngëm yàlla ñaaral yoo xam ne dafay puusu julli bi jëme ko ci yàlla ubbil ko bunti asamaan ci xéewal ak barke ballal suuf ci lépp loo xam ne texe ca nekk texe doomu aadama ak ay wërsëg yu dolleeku ak ay yow yoo xam ne dafay yokku di tasaaroo bokk julli ñu xam ne ruux dafay feebar comme ni yaram di feebaree waaye am na nag ay ordonnance yu ko mën a saafara yoo xam ne ki nga xam ne yàlla nee na mooy docteur xol yi muy Seydina Muhammad ibn Abdullah jëlee ko ca yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na maa wàcc ci alquran loo xam ne dafay saafara képp ku feebar moo xam feebaru yaram la moo xam feebaru xol la ndax feebaru yaram bu la rayee bay la waaye feebaru xol nag dalay yóbbu ba ca fa nga xam ne bëgg ko ëllëg ndax bokk na ci feebaru xol kañaan ca la bokk sikki sàkk ca la bokk weddi yàlla ca la bokk soxore ab julit ca la bokk te yooyu yëpp dafay gàllankoor ab julit dafay yàq adunaam yàq alaxira yàlla ca la musal mu ne waaye nag saafara ci pépp ab julit kon bokk julit yi ñu xam ne yàlla wax na ne indil naa leen loo xam ne ak waar la gu jóge seen boroom tey saafara lépp lu nekk seen xol yi moo xam feebaru xol la waaye teg leen ci njub di leen tax am yërmaande yàlla subhanahu wa taala ñu xam ne kañaan feebar la rëy it feebar la ci ab jullit feebar la ci doomu aadama waaye ñar di jaay yu bokkul nee na ak wor ak wax lu dul dëgg loolu lépp ay feebar yoo xam ne day dellu ci ki koy def yóbbu ko ci xat-xat ak njàqare ak xol bu yàlla ci yàlla musal mu ne waaye nag bu ko fee boroomam di dund nag ci loo xam ne tiitaa nga xol lay doon nga dem ba yow ci sa bopp sax dootoo ñu may wéet ndax foo wéetatee sa xol di wax ak yow sa conscience sa damir di wax ak yow ba dootoo ñu may tee wéet waaye jaamu yàlla yi ñoom ci wéet te la ñuy wéttalikoo waaye ci wéttaliko nag te la ñuy wéetee ndax yàlla rek la mën a wéttal subhanahu wa taala mu ne kon jaamu yàlla mooy li nga xam ne mooy dundal ruux moo koy texeel moo koy jox noflaay moo koy jox dal waaye sàggane jaamu yàlla nag mooy li koy yàqal moo koy feebar moo koy seene moo koy sonal misaal bi dafa mel ni misaalu yaram bu lekk ak naan néewee boo néewee looy lekk néew looy naan sa yaram dafay néew doole waaye ruuxi bu fekkee ne li nga koy dundal da nga koo néewal te bokk na ci li koy dundal mooy jaamu yàlla subhanahu wa taala bokk na ci li koy dalal sikkar turu yàlla subhanahu wa taala ndax alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub waaye ñàkk koo def nag ca la xat-xat nekk ak dund gu karaj yàlla ca la musal moo tax yàlla subhanahu wa taala nee na képp ku dummóoyu sama alquran leen da nga am dund gu karaj nee na ëllëg yawmal qiyaam bu la yàlla di fang nee na silmaxa ngay doon wala boog gumba ngay doon ndax duñu wax ne gumba ci bët silmaxa maanaam silmaxa ci bët waaye gumba ci xol lay ne te yàlla ne ku gumba fii da ngay gumba ëllëg wa man kaana fii asi ama wa huwa fil aaxirati ahma wa adallu sabila kon yàlla musal ci gumba silmaxa moom ci bët lay nekk waaye gumba ci xol lay ne
mu ne yàlla yow lan moo tax nga fal ma lan moo tax nga dekkal ma nekk gumba te keroog ci àdduna dama doon gis njàccaar laa woon yàlla ne ko da balaa indi sama téere bi nga fàtte ko wan ko gannaaw amoo ci soxla jàngoo ko jànguliwoo ko bëggoo ñu koy jàng doo leen déglu bëggoo leen foo toll di yàq seen der ci penc mi mu ne noonu laa lay fayee yow mi nga xam ne ngaa jégg dayoo dina ëllëg yawmal qiyaama subhaanahu wa taala mu ne ki nga xam ne gëmul aaye borom bi waaye mu ne xam ne mbugalam àdduna mu metti metti mbugalam àllaaxira ko gën a metti yàlla ci yàlla musal te musal ci képp ku ko gëm mu ne noonu nag laay fayee képp koo xam ne ki jégg na dayoo ci mooy yàlla gëmul téere yàlla bi mu ne kooku nag mooy ki nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama mbugalam dana metti te it mbugalam àllaaxira moo gën a metti ndax du jeex waaye mbugalam àdduna dafay jeex kon jaamu yàlla yi ñu xam ne ngëm yàlla ak jëf ju yëw jëf ju sell dafay bijjil borom bi mooy dafay bijjil ki ko def da koy indil texe ak dund gu dal yàlla wax na ci àq juri nee na képp ko jëf-jëf ju sell jëf ju yëw moo xam moom mi koy jëf góor la wala jigéen la yàlla nee na te fekk ba mu koy def ci sart mu gëm yàlla mu ne dinaa ko dundal dund gu teey addunaam dafay neex àllaaxiraam di ko dàq yàlla subhaanahu wa taala di ñu leeralal mbir ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci njub teg ko ci sunna ak ñi nga xam ne dañoo sànku mu melalu seen melokaan waaye tàqale mu ne ki nga xam ne dafa na mu njub yàlla dana jubal xolam yaatal dënnam ba mu mën a gëm lislaam mën a topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak i jëf mu ne kooku dundam dafay tey waaye ki nga xam ne nag moom bëggul yàlla topp ko jaamu ko gëmu ko lam gëm mooy bakkanam lam topp mooy bànneexam mu ne damay def dënn mu xat du mën a gëm du mën a muñ dara lu dikk metti ko mu ne booy seen misaal dafay mel ni koo xam ne ki dafay yéeg jëm asamaan nan waxem di jafee ndax xolam di xate nee na noonu lay misaal ci ñi nga xam ne gëmuñu yàlla kon yàlla subhaanahu wa taala melal ñi nga xam ne ñoo gëm seen malakaan ci dunduk àdduna dañuy am dunduko teey dañuy yaatu dënn dañuy mën a muñ dañuy jéggale dañuy yaatu dañuy am jàmm waaye ñi nga xam ne dañoo sànku seen situation dafay bon dañuy am xat-xat fu mu toll seen xol dafay tiit te duñ ca mën a génn ci misaal ki nga xam ne dafa am ay milliards ñu fekk ko mu xaru lan moo ko naqari doone ak ñàkk la de waaye milliards yi la muy bari am na loo xam ne mënu ko ndax fa yàlla wala boofu ci xolam boo fa génnee yàlla ak lu mën a ñëw ak kàmbale doon rek yàlla fi mu war a boofu ci sa xol bu fa jógee loo fa sotti du ko fees kon nag xol li tax mu dal xel li tax mu wóolu mooy nit ki fa war yàlla war a tudd ci xolam néegam la nan ko bàyyi moom subhaanahu wa taala waaye ay alal ay milliards ak i millions mënu ca dara du tee nga gën a tiit du tee nga gën a jàq mu ne kon nag ñi nga xam ne dañuy dox ci laabal seen bakkan ak di ko sellal ñi nga xam ne lii seen yitti mooy seen xol set ci tilimu kañaan tilimu rëy tilimu wax lu amul tilimu naafiq yàlla ci Yàlla musal ñooñu mooy ñi texe àdduna mooy ñi texe ëllëg yawmal qiyaama ci kan subhaanahu wa taala moo tax yàlla ne bés nga ñëw bés boo xam ne alal du fa jëriñ doom yu bari du fa jëriñ lu koo xam ne kii dafa dikkee yàlla subhaanahu wa taala ci xol bu set wecc boo xam ne ëmbul bokkaale ëmbul soxale doomu aadama gërëm na dogalu yàlla lépp lu ko yàlla tegoon mun na ko taxit du añaane kenn waaye du soxore kenn tey du ñee kenn ndax yàlla ñëpp la sédd kii añaane doomu aadama nag dafa gisul cëram waaye yàlla ñëpp la sédd ku gëm ci sa cër nag cërub jaamu ngay xool te ku xeeb sa cër ñàkk kon ki nga xam ne xolam mucc na ci feebar yii le ne loolu mooy li nga xam ne moo koy musal ci mbugalam yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla ne woon yuqa suxa nafsi fa ulaa'ika muflixuuna te fexe ba tàqale ko nayu ba kanam mu ne kooko ñooñu ñoo texe
am na ñoo xam ne yemuñ ci nay rek waaye dañuy nay ba nga xam ne fu ñu di joxe alalam sax dañuy mer ndax dañoo nayu bakkan. kon bokk ji ñu xam ne bokk na ci tàqalikoo bi yéeme tàqalikoo diggante ruux ak yaram ànd gi leen yàlla boole ñu ànd ko kenn ku nekk am aaju ci sa moroom ànd ak lu lépp nag dañuy am ak wuute da nga gis ne yaram ñu ngi jóge ci suuf te delluwaayam mooy ci suuf yàlla ni ci suuf laa leen dund ci laa leen di delloo ci laa leen di génn ëllëg te lenn lu mu doon dafay sopp dafay bëgg cosaanam mu ne kon nag liy dundal yaram mi ngi jóge ci suuf ak lépp lu xeeru ci suuf waaye bu feebar yi la koy saafara mi ngi jóge ci suuf moo tax naflaayam mi ngi ci nga jege suuf ndax boo sonnee doo tëdd boo sonnee doo toog te doo taxaw waaye da ngay tëdd bu mu jógee tëdd nag ci ngay noppaloo ndax suuf mooy cosaanu yaram waaye ruu nag mbiram yàlla la yàlla moo ko jël ci aalamul xulu yi ci xaalam yu kawee ëf ko ci yaram moom moo tax bokkul ci àdduna moo tax moom léeg-léeg muy wuute ak yaram mi ngi jóge ci aalam boo xam ne booba day sax dakk aalam boo xam du gent mukk mu ne moo tax du am noflaay ci àdduna moom ruux ndax li mu bëgg mooy dal li mu bëgg mooy dal li mu bañ mooy coow li mu bañ mooy tayal li mu bañ moom ruux mooy nelaw li mu bañ mooy regg li mu bëgg mooy woyof ak dal li mu bëgg mooy farlu li mu bëgg mooy sawar li mu bëgg mooy di xool asamaan di settantal mbindeefu yàlla yi li mu bëgg mooy di mébét di sopp la nga xam ne mooy cosaanam la nga xam ne mooy jóge waayam waaye li koy wéttale mooy alquran liy wéttale ruux mooy alquran liy tax mu dal mooy sikkar li ko neex mooy di toog ak borom xam-xam yi ak jotaay yi nga xam ne malaaka dañ fay nekk mu ne léegi jàkk yi ak jumaa yi ak fépp fu ñu jaamu yàlla li koy dundal mooy ñaan ak di wéetal sa borom ak di dee yàlla ak moom la koy saafara mooy jaamu yàlla lay naflaaya mooy sikkar ak di jege yàlla subhanahu wa taala di jëfe ay santaaneem di moytu ay tereem yàlla boole ci jaam ya nga xam ne lépp lu ñuy dox lu neex yàlla lay doon dafay mel ni sahaaba ba nga xam ne ba mu demee xare ba am gaañ-gaañ ci tànkam ba ñu war a dagg tànkam ñu ne dañ koy pikiir wala boog dañ koy jox loo xam da koy nelawloo mu ne moom sib na di am benn seconde bu muy coupé àllaaxa bi nga xam ne moo tax digganteem ak boroomam waaye bi ñu seete dañ ne nan bay ba muy julli ba mu jullee lan dagg tànk ba daal di koy comme que deret ji day nàcc lu bari ñu tàngal diw liñ def ko ca mu xam bu mu xam ne bi ko li mu njëkk a wax mooy indi leen ma tànk bi bi ñu ko indilee tànk bi mu ne yàlla subhanahu wa taala maa ngi seedal ne tànk bi musuma see dox lu xaraam musuma cee dox dem ci place boo xam ne dama koo tere ab jullit nag noonu lay mel sa xol loxo nañ ci bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala ba doo ca lor doomu aadama sa tànk na nga ca bàyyi xel yàlla ba doo dox dem ci fu la yàlla tere saw lammiñ na nga ca bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala ba doo ci yàq deru gor ba doo ci tas ab diggante fa tabarakallahu ba ci yëpp daj kon nag yàlla boole ci jaamam yu selliya jaamam yi muy tiitru jaamam yi nga xam ne ba leen xooli di leen puukarewu ci malaaka yi allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees